أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلاة الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلى رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokk jullit yi ñu leen di nuyu di ziyaara ñu ngi balu àq ñëpp di baal ñëpp àq di ñaanal ñëpp jàmm di ko sàkku itam ci ñëpp. yàlla na borom bi bale di sunu borom bi tabaraka wa taala yàlla na ñu wala baal seen mbokk góor a sàmm ñu ñëwaat ci téere bi ñu ànde ci fukki fan yi njëkk ci burdu bi di téere bii di téere burd Cheikh Mouhamadul Bachir yi taalif ko. mbokk yi tey mooy nekk sunu juróom-ñaareelu daje bi nag dañuy ñëw ci beneen kéemtaan wala kéemaan goog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko te mooy al israa wal mi'raj. israa wal mi'raj mooy rañaan moom borom bi jalla jalaaluhu azza kamaaluhu rañaan naa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wujju ko ak ngan. waaw mu wujju ko ngan mu jox ko sori ci mu indaale loolu nag làmbu ñaar al isra borom bi jalla jalaaluhu azza kamaaluhu tudd ko ci suuratu Israil bi ci al mi'raj mu tudd ko ci suuratu najm. Cheikh Mouhamadou Bachir yi nee na yaa xayra man yammamal aafuuna saaxatahu sa'yan wa fawqa mutuunil aynuxi rusumi mun yaa xayra man yammama yéem naa mbaaxu ka nga xamante ni jublu na saaxatahu ëttëm ba al aafuuna way xaaraan ña. yéem naa mbaaxu ki nga xam ne ñépp a ko jublu ci. waaw ñépp ku bëgg lu baax rek danga ko wuti mooy yonent bi sallallahu alayhi moo tax at mu ne ay nangami millions yi nit di jóge fu ne jëm fa ba léegi de jëm ci yonent bi sallallahu alayhi ñenn ñi sa'yan ku ñuy dikkal yonent bi sallam sa'yan dañuy dox ndax ñi ngi dëkke biir Makka dëkk ci wetam. waaye wa fawqa mutuunil aynuq am na ñu nit dañuy kawe maanaam war ay giléem ar-rusum yay way gaaw. am na ñoo xam ne dañuy féet dañuy kawe ñu koy jaare ca kaw te mooy warkatu giléem ya kon. waaw ba tey am na ñuy jaare ca kaw ñi nga xam ne avion lay ñu dugg bu ñuy dem jaare ca kaw dem ziyaari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kooku waman huwa al ayatul kubra li muxtabirin waman huwa maanaam kooka mooy it ka nga xam ne al ayatul kubra mooy kéemaan gu magga li muxtabirin ñeel kuy xalaat nag laa wax képp kuy xalaat kuy xalaat da nga xam ne yonent saa sallam mooy moom ci boppam mooy kéemaan gu mag gi. waman huwa ni'matul uzma moom it mooy xéewal gu màgg ga li muxtalimi ñeel aji bëgga màng maanaam ku bëgg a am xéewalit jàppal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu dugg nag ci al israa wal mi'raj. dañuy wax ne al israa mooy jóge gi mu jóge Makka ci guddi gi dem baytul maqdis te muy doxu ay fan wala ñu ni ay weer. waaw muy doxu ay fan wala ay weer nga jóge ko Makka dem baytul maqdis ci génn guddi.
al miraaj mooy jugee baytul maqdis dem ca kaw waaw dem ca kaw gane ji yàlla Muhammad Bachir yi nee na sarayta min xaramin laylan ila xaramin kama sara al badru fi daajin min al dulami waaw nee na sarayta rañaan nga min xaramin jugee xorum ba mooy màkk waaw laylan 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 guddi ila xaramin jëm beneen xorum ba muy baytul maqdis ndeysaan moo tax am na nag ñoo xam ne moom dañoo firi ni sarayta min xaramin laylan laylan ñu adat ko xisaab ko jàpp ni laylan mi ngi nekk 71 moo tax ñenn ñi di saxal ni 71 minutes la def diggante ba waaw laylan ndax laylan la ko def waaye laylan guddi bu dee ca firi ba nag laylan guddi la waaye baatu laylan nag 71 la ndax ñaari laam ñoo ci nekk te laam ci arab 30 la ñaari laam yi 60 lay doon yaa nekk ci diggante bi di 10 ak alif muy 71 ñu ne kon 71 minutes la def diggante ba loola moom beneen xeetu xam-xam la am ñu koy topp waaye lu mën a xew guddi la jóge Makka dem baytul maqdis mu ngi noonu ndeysaan mu ne kamaasaral badru comme ni nga xamee ni badar mooy weer dana ko roñaane fii daajin ci kukku mina zulami ca lëndëm ya weer maanaam bu lëndëmee weer lañu xamee dox guddi waaw guddi gu lëndëm weer lañ ko xame ndax moom weer amul lu muy maanaam ragalu lëndëm ndax bu génnee lëndëm dàqu léegi nag yém saa sallam badr boobu ñu koy woowe nga xam ne moom it badr la leere na am na leer gu mel ne leeraayu weer moom it ndax guddi du ko jaaxal waaw mi ngi noonu koy mel saa sallam jugee na Makka dem baytul maqdis waaye jóge baytul maqdis dem ca yàlla borom bi jalla jalaalu azza kamaalu mu ne ko nag wa bi tatarqa ila an nilta manzilatan min xaabi qawsayni lam tudrak wa lam turam mu ne wa bi tatarqa fanaane ngaa yéeg waaw wa bi tatarqa fanaane ngaa yéeg ila an nilta manzilatan ba nga am wàccuwaay fanaane ngaa yéeg guddi nga topp dem ba ca sa borom ba jege ko min qaabi qawsayni ba mel ni diggante ni ñuy waxe xala ak xocc ga maa fett googu nga xam ne dinañ ko defar te muy ngannaay fi buum gi jaar ak fa bant ba ne diggante boobu jegeyoo gu mu jegeyoo la wax waaye am ñu ne déedéet qawsayni la wax de qawsayni nag ñaari fett la rek waaw ñaari fett la ñaari fett yu ñaari xeej masalan yu ñu teg yu ñu dendale rek seen diggante nañuy jegeyoo loolu la bëgg a wax waaw min qaabi qawsayni mu ne loolu nag lam tudrak deefu ko daj kenn du ko am waaw kenn du ko am lam tudrak keneen ku dul yéen saa salaam waaye amoo loolu walam turam yi di deefu ko sàkk ko am xel sax nag doo jéem a am loolu waaw mi ngi noonu mu ne yéen saa salaam wa qaddamatka jamiul anbiyaai biha wa rusli taqdima maxdumin ala xadami waaw wa qaddamatka jiital na la jamiul anbiyaai biha mboolem yonent yi jiital nañ leen ca baytul maqdis nga jiital leen fa julli soog a yëg waaw loolu nag naka la amee moom yëfi yàlla waaw yàlla dara tëwu ko waaw yonent yi jëkkoon a faatu yom saa sallam jiital na leen ci guddi isra wal mi'raj jiite na leen ci baytul maqdis soog a yëg waaw moo tax mu ne xaddamat ka jiital na la jamiul anbiyaa yi biha moo tax déggoo la sëñ Babacar wax xaddamahu jamiul anbiyaa yi waaw wa rusli fii ridaakalat xiyaa yi moo tax duri jamaa duri ja mu ngi noonu kon wa xaddamat ka jiital na la jamiul anbiyaa yi moo tax bu dee si aj Maalik moom daf ni wa ahlul ulwi wa rusula turran
la ummuhum maanaam ña ca kaw ak ñi ci suuf malaaka yaak yonent ya ñépp la jiital mu ngi noonu moo tax waxaddamat ka jamiul anbiyaa biha wa rusuli ak yonent ya waaw anbiyaa ak rusuli yi ñépp de jiital nañ la taqdima maxduumin jiitaloog ku ñuy liggéeyloo ala xadami ca liggéey ba waaw maanaam njaatige na muy jiitee ab liggéey noonu lañ la jiitale waaw noonu lañ la jiitale bu ko defee wa anta yow taxtarixu sabat tibaaqa bihim taxtarixu ngay aji xotti sabat tibaax juróom ñaari asamaan yu ñu diile ya bihim ci ñoom maanaam ànd ak ña nga àndal dem fii mawkibin nga nekk ci mbooloo moo xam ni kunta nekk nga yow fii ca mbooloo ma saaxibal alami di borom drapeau ba yow yaa yor drapeau ba yaa dem ñu topp la nga wuy ji sa borom jalla jalaaluhu wa adda kamaaluhu mi ngi noonu moo tax yonent ya teeru ko ci asamaan ya waaw asamaan ya moo tax lim na ko fële ca xilaas toppale leen nañu toppante bi aadamin marra isa gis nga de bi aadamin marra isa yunusin wa xanuuxin mi ngi noonu lañ toppante asamaan su mu dem rek fekk fa benn yonent waaw asamaan su mu dem rek fekk fa benn yonent waaw asamaanu ñaareel soosa nag ba mu demee ba jël sëriñ ba muy julli muy juróom fukki julli mu dellu si fa waaw fekk fa yonent yàlla Isa mu ne ko dellu juróom fukki julli la sa borom jox boo demee sa xeet yi duñ ko matale dellul na ko wàññi allahu akbar dellu na ko wàññi Isa salam di dellu muy wàññi waaw bu demee rek yàlla ni ko teggi naa juróom muy wàññi ba mu des juróom mu ñëw mu ni ko dellul du mat Isa salam nag borom kersa la ni ko nag rus naa delluwaat nag ci yàlla joxoon mu juróom fukk ma koy wàññiloo ba juróom yi des ci ma dem naan ko wàññiwaatal kon du ma dellu naan ko wàññiwaatal looloo tax delluwul ni yàlla wàññiwaatal kon ni ko fi ci juróom yi ci laa yem mu ni ko demal waaye du mat de waaye wallaay dëgg la waaw dëgg la de yàlla Isa la ma waxoon dëgg la de matul ba léegi gaa yi duñ ko julli mu mat de juróomi julli la rek am na ñoo xam ne dinañ xëy suba ba ngoon seen jëb yi du tege ci suuf julli allahu akbar yàlla na ci yàlla musal waaw mu ngi noonu moo ne ko nag xatta ida lam tadaa sha'wan li mustabiqin min ad-dunubi wala marqan li mustanimi moo dama ne xatta ida lam tadaa ba yow bàyyiwoo sax sha'wan aw lef li mustabiqin ñeel way aji jëkkante nee na dangaa waabale nga bu fekk daraja jooju daraja ji nga am ba yéeg fekki borom bi jalla jalaalu adda kamaaluhu bàyyi woo fa jeneen daraja waabale nga lépp yóbbu nga waaw bàyyi woo fa fuy jëkkante lu mu mën a yéege waaw mina dunu wi ci jege boromam déedéet bàyyi woo fa dara wala marqan bàyyi woo yéeguwaay it li mustani mi ñeel aji sàkkoo yéeg nee na bu doon ab esel nga jaare esel ba nga jàllee da nga ko daaneel amatul fuñ ko wéer ba mën a yéegati mi ngi noonu waaw kay mi ngi noonu mu ne nag bu doon jëm ci yàlla ab esel la waaw kerkeraan ab esel la bu ñuy wéer di ca jaar imsa salam jaar nga ca esel ba daan amatul fuñ ko wéer kon kenn mënatu caa jaar jàll mu ne nag xafatta kulla maqaamin bil idaafati iz nuudiita bi rafi misla al mufradi al alami mu ne xafatta yow suufeel nga yow yonent saa sallam kulla maqaamin bépp maqaama rek suufeel nga ko bil idaafati ci laafe bu ñu laafe sa tur ak turu yàlla yaa rasulallahi waaw kuy noddu ni ashhadu anna muhammadan rasulullah gis nga de turu yonent saa sallam
ak turu yàlla tëkk maanaam turu yàlla borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu taqale guñ leen taqale nee na ko ci loolu yéen saa yow ci loolu ci ngat suufeele ku dul yow waaw ku dul yow buñ lay tudd moom rek la ñuy tudd naan fee muud ni fee Omar ni fee Roqaya ni fee Sooda ni fee waaye Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaa rasulallah waaw mi ngi noonu de xafatta kulla maqaamin bil idaafati isnudita buñ lay woowee bi rafi waaw ci yëkkati ko mislal mufradil alam boole sa tur ak turu yàlla mu mel ni benn tur mufradul alam mu mel ni rek benn tur la ñu tudd fekk tur la ñu boole ak turu yàlla rasulullah ndawal yàlla li muhammadun rasulullah anna muhammadan rasulullah foo ko tuddee boole nga ko turam ak turu yàlla mu mel ni benn ñu ne nag bu la neexee ca naxwu baat nga firi ko mu ñëwaat waaw ñu ne xafatta maanaam xafal nga kasra nga ca suuf kulla maqaamin bépp maqaama maanaam lépp lu nekk sa kanam rek maanaam maas nga ko ca suuf bil idaafati ci boo ko laafee xam nga naxwu benn kalima bu ñëwee boo ci idaafee leneen loola lu mu mën a doon danga koy mujj kasra danga koy xafat muy noonu isnudita bi rafi boo ñu la woowee maam boo dugalee yaawu munaada boo ne yaa rasula loo ca teg rek danga koy kasra waaw yaa rasulal arab yaa rasulal arabi wal ajam waaw yaa rasulal insaani waaw mu ngi noonu isnudita bi rafi nga xam ne naka noonu nekk nga maanaam am nga dayo mislal mufradul alam ba mel ni mufradul alam ku ñu xool yaa saydu yaa muhammadu mufradul alam na mu amee dayo amee nga noonu dayo ci mu ngi noonu ñu mën ko firi ñaari yoon mu ne def nga loolu nag kay ma tafuuza bi waslin ay mustatirin anil uyuni wa sirrin ay muktatim mu ne kay ma tafuuza rañaan nga dem ci borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu ngir nga tuufoo bi waslin ci jokkook sa borom ay mustatirin waaye nga def ko ci gépp nag nëbbu maanaam suturlawu anil uyuni walis bët yi kenn gisu la bay boo ñu ni ba ngay dem waaw wa sirrin maanaam nga def ko ci secret ay yére muktatami goo xam ne nëbbu nag gi mu ci nëbbu moo tax yëfari bi ñu ne bi yonent saa sallam waxee ni rañaan na dem na baytul maqdis rek lañ wax de yéegagul ca kaw nettaleegul yëgg dañ ko weddi waaw dañ ko weddi dañu wax ne yëfar yi ñoo jëkk a wax Abu Bakr ni Siddiq ni ko sa waa ji de yàgg nga ko dëggal waaye lii mu wax tey de moom yaakaar nañ ne bii moom boo ko déggee doo ko dëggal mu ne xanaa mu bañ ko wax waaye bu dee moo ko wax de su ma ko déggee dëggal ko lu mu wax ñu ni baytul maqdis nga xam ne ñaata doxam ñaata weer la mu ni dem dafa ci guddi gi ñëwaat mu ni waaye moo ko wax ñu ne waaw mu ne dëgg am na nit dana dëggu ba toll foofu wax dara rek ñu ne moo ko wax waaw ñu ne am na mu ne nag fa xudeta kulla faxaarin xayra mustarikin wa justa kulla maqaamin xayra musdaxami fa xusta làq nga kulla faxaarin bépp ndam xayra mustarikin te boobu doo ko bokk kenn rañaan moom waaye fii la ñuy fanaan de waaw man nañoo yeewu nag naan dem naa fii dem naa fee waaye gaa yi ngi fanaan fii yéen saa salaam googu ndam boole bokkoo kenn waay waaw fa xusta làq nga kulla faxaarin bépp ndam boo xam ne xayra mustarikin doo ko aji bokkaale ak kenn waaye mi ngi noonu mu ne nag wa justa tuufoo nga maanaam am nga ba tey kulla maqaamin bépp daraja boo xam ne xayra mustaxami doo ci aji raj-rajloo ak kenn du la ca fekk mu ne wa jalla miqdaaru ma wulita min rutabin waaw adda idraaku ma wulita min niam wa jalla màgg na lool miqdaaru ma jot la nga xam ni wulita méngaleef na la ko min rutabin ci daraja la nga am ci daraja ci roñaan ma ay loola màgg na ba walif ñu koy dendale keneen di ko am wa adda tedd na it idraakuma am li nga xam ne wulita méngaleef na la ko min ni am ci xéewal bu toll noonu daraja jooja am nga ko te kenn du la ca fekk xéewal googa am nga ko te kenn du la ca fekk kon nag busraa lana kon mbégte ñeel nanu ñun mahsharal islam mboolem ñi bokk ci
dairatul islam ñi nga xam ne wommatu nañ gëm yéen saa sallam ñun jekk nañ fa inna la naa ndaxte ñeel nañu kat minal inaayati ci jagle rukk nan ponk boo xam ne xayra mun hadimi du ma aji màbb yéen ku toll ni yéen saa sallam yàlla dugal ko ci sunu biir mu nag lamma daa allahu daaina li taatihi bi akrami rusuli kunna akramal umami lamma daa allahu ba yàlla wooye daaina aji woosunu li taati ci topp ko topp yàlla waaw in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allah taasalam nee na ngeen bëggee àgg ci seen borom rek ngeen bëggee bu dee da ngeen a bëgg yàlla topp leen kon yàlla leen daal di bëgg de wallaay ñu noonu moo tax ma ne ba ñu yem saa mu woowee ci topp yàlla rek yàlla topp mu woñu ci topp yàlla yàlla wutal ko tur tudde ko akramul rusul waaw ñun booba lañ nekk akramul umam bi yàlla tuddee yem saa ni ki gën a tedd ci yonent yi ñun kon ci lañ nekk ñi gën a tedd ci xeet yi nga xam ne yonent moo leen jiite moo ne lamma daa allahu ba nga xamante ne yàlla wooye na daa ay naa aji woosunu li taati ci topp ko bi akrami rusuli ci gën jaa tedd ci yonent yi booba nun kunnaa la nu nekk akramal umam ci gën jaa tedd ci xeet yi mbokk yi xam ne ni ñaareelu bunt bi foofa la yem yëkkati jotaay bi incha allah weneen yoon ñu ñëw ci juróom-ñetteelu bind bi yàlla na borom bi jalla jalaalu wa azza kamaalu defal ñu dégg topp lépp lu leen jàpp na lu yàlla mbaa xam la it lu ci leen dem nag di gàtt xam-xam ñàkk fasaaxa ñàkk matu doomu aadama waaye leer rek lañ ci jublu waaye lu ci mën a am ci yooyu ñun moom in uriidu illal islaaha mastata'tu wa maa tawfiiqi illaa billah wa aaxiru da'waana an alhamdulillahi rabbil aalamiin assalaamu aleykum wa rahmatullaah